wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seer na mul benn but bu ñu war a jaam bu dul moom. noo ngi baalu àq ñépp te di leen baal àq tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu jéggal ñu ñun ñépp. mbokk yi sunu xutba tey mi ngi jëm ci al ittihaadu quwwatun wal furqatu duf. bennoo mooy doole waaye teqali ko bokk yi ku ne xam ne ak lompañ lay jural ña ko seq. lislaam nag bi mu ñëwee dafa soññee ci ak bennoo waaye tere ak teqali ko. lislaam bi mu ñëwee dafa soññee ci ak miinante ak soppanteeg bëggante waaye moytandiku ci ak juyoloo. loole nag bokk yi ñu xam ne jullit yépp ci kaw suuf saa yuñ boolee seen bopp seen baat di benn dañuy gën a am doole ci lépp luñ bëgg ci seen diine. waaye saa yuñ teqalikoo seeni kàddu teqalikoo seeni jukka teqalikoo seeni melokaan teqalikoo su boobaa jullit yépp dañuy néew doole. moo waral noonu lislaam yi tamit su boobaa mooy waral ñu mën a songil jullit yi mën leen attaqué seen ñàkk a booloo loolu dana ko jur. moo war a kon mu war ci bépp jullit bu ne ci kaw suuf ak moroomu jullitam ak bépp kuréel bu ne ci kaw suuf ak moroomu kuréelam ñu jéem a def benn say woo xam ne mooy tax ñu mën a lijjanti lépp lu ñu lijjanti. su boroom wax na ci alquran ne maa ngi leen ñuy dénk yéen jullit yi na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi ca bu leen teqalikoo wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. na ngeen jàpp ci buumu yàlla gi ci bu leen teqalikoo te buumu yàlla gi nag bokk yi ci bu dee ci jullit yi weesuwut alquranul karim ji nga xam ne mboolem ku ne ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu moom ci boppam moo la tënk la ngay def ak la nga du def. kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu bi muy wax xam-xamam ci aaya ji dana i'tasimu bil jamaa na fexe ñépp doon benn ci biir mbooloo mi kenn ku nekk bañ a beru ci sa ruq rek lu la neex def ci biir diine ji wala loo neex def ci lu mën a doon loolee taxut ñuy wax wa'tasimu bi hablillah. moo tax Abdullah bin Mas'ud ne i'tasimu bil jamaa. yenn ci borom xam-xam yi wax ne suñ borom boo gisee muy digle ñuy bennoo ak a miinante di tere ñuy teqalikoo nee na teqalikoo goo gis alkane rek moo cay mujj waaye booloo boo gis rek mucc rek moo cay am. kon loolee ñu bàyyi ci xel. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mus la dañ di soññ saxaaba yi ak di leen ñaax ak di leen digal ci ñoom ñépp ñu doon benn cay booloo ci benn baat mooy waral suñu borom mën na jël seen kattan teg ko ci seen kaw. mooy waral yàlla mën a jël yaddullahi ay quwwatullahi yàlla mën a jël kattanam tëbb ko ci seen kaw lépp lu song mën koo daan. waaye su fekkee ne loolu amut su boobee mën nañu échec ci lu mën a doon. moo waral fi abu nu tuuti rek kuréel gu tuuti ka min fi atin qalila galabat fi atan kasira bismillah. kuréel bu tuuti rek ci bennoo gin bennoo mën nañoo not kuréel bu bari te loolu ku ne xam ne ghazwatu badar gis ngeen ne julli yee tolloon 313 yéefar yee tolloon lu baree bari ay junni ak nangam waaye gis ngeen ban doolee seen bopp déglu ndigaleel yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom julli saxaaba yépp daal di doon benn suñ boroom may leen ndam loolee nga xam ne boole seen baat ak seen bopp moo leen ko may. huwa alladi ayyadaka bi nasri wa bil mu'minina wa allafa bayna qulubihim boole gën boole seen xol ak seen lépp yàlla indi kattanam ak ndimbalam nag ñu daal di gañ xasatu badar. waaye gis nga xasatu uhud teqalikoo gi amoon ci jullit yi ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam lam leen waxoon ñam tegoon ca kaw montagne ba ne leen lu xare bi tàng bu leen wàcc bu leen def dara waaye wuuteeg ndigale suñu borom ak gën bëgg alal ak ñàkk benneew googa tax na seeni noon gañe leen ci ghazwatu Uhud ma waral
bokk yi ñu bàyyi xel la kon jullit yépp fi jamono toll li leen war mooy bennoo ci seeni kaddu bennoo ci seeni wax. damay wax ne kuréel yi nga xam ne moo xew ci diine ji moo xam ay jamaat la wala ay muassasaat lan wala ay yeneen moo xam ay tariqa la moo xam lu mu mën a doon la leen war mooy seen kalima doon benn baat mooy tax luñ jóg bëgg koo défendre ci l'islam man koo défendre. waaye bu fekkee ne tafarruq dafa am kii nekk fële kii nekk fële kii nekk fële ngir ñu mën a représenter l'islam dëgg-dëgg l'islam day daal di am jafe-jafe. su ngeen gisee fan yi ñu génn juróom benn imam wala juróomi imam borom réew mi woo leen ñu dem wax la ni wax te suba ga ku dugg ci réseaux sociaux yi mboolem aima yi ci des ak firqa yi ak kuréel yi dañuy dal sa imam yooyu na leen seen responsabilité bopp leen jël waaye yenn kuréel yi yónniwul leen yëgguñu leen ak lu mel noonu ca loolu nag bokk yi lu diine ji war a moytu la ci kaw suuf ca diine l'islam ak lu la état di jox solde di la fay wala weeru dee lan lay jox mu jóge ca moom buy tax dëggu yàlla gi nga di ko nëbb ndax dëggu yàlla gi kat ku alali àdduna tax doo ko wax boo ëllëgee da nga ko réccu dëggu yàlla gi ku ak parparloor tax doo ko wax boo ëllëgee da nga ko réccu kon donte ñoom ci état la état moo leen yor wala lu mu mën a doon waaye la leen waroon mooy ñu diisoog ña nga xam ne ñooy aima yi ci des laata ñuy dem ca borom réew mi mooy waral kon bu ndikkee bu ñu waxee nit ñi mën a nangu ca lan wax kon loolu benn la ci boo xam ne ñàkk a bennoo da koy waral moo tax su mun a wax ne yéen jullit yi bu leen mel ne gaa yi nga xam ne danoo tàqali ko woon ba yàlla indee ci ñoom ak leer maanaam ba suñu borom xamal ne leen maanaam da ngeen gañe xare bi su ngeen booloo waaye ñàkk teqali ko googu moo waral loolu lépp am ci ñoom ca ku ne xam ne lislaam bi mu ñëwee dafa leeral lu baree bari nit mënut a dund moom gàpp lu dul dafa am nu muy dundee ak booloo kenn ku ci nekk yow dong mënoo dara misaal loo am alal soo bëggee tabax soxla nga maçon loo am alal dégg nga soo bëggee añ wala reer wala ndékk soxla nga ki koy jaay moo waral jamono ñu toll damay wax ne état bi lii xew ci état bi jamono ñu toll ci wàllu njàngale mi ci ñuy jàngale ñàkk a bennoo état bi ak jàngalekat yi ak syndicat yi tax na coow li bari mais état bi dafa war a xam ne ki ne ci bureau bi di liggéey muy ministre bi wala maire bi wala député bi wala ku mën a doon ci jàngalekat la jaar ab jàngalekat moo ko jàngal mu am diplôme mën a am poste boobu kon priorité ci nguur gi ak lu mën a doon mooy jàngalekat yi moom dañ leen a war a fonk jox leen seen gëdd jox leen seen ak ca lii nga xam ne chaque année mu am gewer bu bari bi donga yi bañ a jàng ñi ci bari di perte seen lijaasa ci at moomu loolu gouvernement bi ci boppam war naa wal bëtiku gestuwaat ko loolu nag li ko waral mooy ñàkk a bennoo moo ko waral ñàkk a bennoo loolu nag war xam ne moom li ko war mooy population bépp wal bëtiku doon benn ñaareel bi ci des mooy suñ duwal yi suñ réew yi muy Sénégal ak yeneen réew digg yi am kenn ku ci nekk am fa nga yem su fekkee ne yow amoo ak bennoo ak sa réew mi nga séqal du ngeen séqub taal la ñu dal ñu nag Mali Sénégal ak Mali ñi ngi perte lu bare bari li ko waral mooy bari ñu doomi Sénégal yoo xam ne ñi ngi daan dund ci transport diggante Mali ak Sénégal ba mu taxee ba nekk amatuñ ko bari ñu doomi Mali yoo xam ne ñi ngi daan dund ci transport boobu amatuñ ko li transport boobu doon indil biir Sénégal ci ay milliards Sénégal amatu ko kon yooyu ñàkk a bennoo moo koy waral fa nii sax maa ngi dégg ñu naan ñaari président yi jokkante nañ téléphone nangam waaye li gën a gaaw daal li ñuy wax mooy ñoom nan wëlbatiku xool seen xel ca bennoo ca ànd al ittihaadu quwwatun wa tamkiin bennoo moo mën a jur lépp ci kaw suuf bennoo ci mooy indi ak dimbalante mooy indi ak taqaddum mooy indi ak leneen kii jaay faaw mu bëgg client buy jënd dégg nga loo dem boo lalee ca amoo ku la koo jaay sëñ bi ñàkkalal moo gën ci yow kon kii kenn ku mën a dund yow dong ci kaw suuf ne du ma am kenn koo xam ne moom laa ittihaadal wala moom laay bennool loolu bu amee bariwul moo tax diine bi ñëwee jël bennoo def ko quwwa def tafarruq mooy doof moo tax su borom ne wala tanaaza'u fa tafsalu wa tasxaba riikum yéen jullit yi bu leen xëccoo bu leen di coow bu leen di warante bu ngeen ko defee
seen kattan dana dañ. moo waral penc moo gis ci kaw suuf kër goo gis ci kër laay tàmbalee kër ba ci néeg ba ci penc société dégg nga ñaar ñu ànd di liggéey lu mu mën a doon bu ca ak benn amut ànd ba du yàgg ànd ba du yàgg. moo waral bépp kër goo xam ne ay pàcc am na ca parti bi ànd ak ñi ànd ak ñi ànd ak ñi kër googu du mas a ànd ci kaw suuf bépp penc moo xam ne tamit ay pàcc am na ci ñii faral ñii faral ñi ànd ak ñi ànd ak nii bu leen yàlla dimbalu ànd du leen yomb noonu la lépp mel. kon ànd ak bennoo ci wax ci jëf ci lu mën a doon jullit yi kenn ku ci nekk dañ cee war a bàyyi xel li ñu esagal nag ñun jullit yi ci lu bare bari ba suñ doxful imaan am mooy ñàkk a bennoo moo ko waral. ñàkk a benn la suñuy kaddu ñàkk a benn la suñuy jëf ñàkk a benn la suñuy gis-gis kenn ku ci nekk yaa ngi ca la neex jàpp ne la nga nekk mooy dëgg leneen la ka leen nekk dëgg loola posé gi posé wu ci suñ réew mi ñuy dund ak jamono ñuy toll moo waral teqalikoog beeg coow yu bari yeeg yu mel nekk yooyu yëpp daal di am ci jamono ji ba ci opposition bi ak pouvoir beeg yu mel noonu li ngeen ci gis yëpp mooy loolu jamono yi ñuy génn rek nangam yi ñuy faatu na ci Sénégal ñii far fii ñii nangam ñeeri xeex ñee di nangam ñu la ci nangam bakkan lu ko waral tafarru teqalikoo te lu ñu teqale lenn am na ci loo xam ne intérêt personnel lay doon parce que nit ki bu fekkee ne moom daa bëgg moom da jariñu beneen doomu aadama bañ a jariñu kooku la bu dee ab jullit la ak jullit biram ab jullit day bëgg ni muy jariñoo jullit yëpp mën cee jariñu waaye man képp keneen bokkul ab jullit du def loolu ab jullit ma dafa bëgg li mu bëgg ci ab jullit mooy nay jariñu ak moromi jullit tamit di jariñu moo tax su borom wax ne kon bu ngeen xëccoo rek da ngay dem ba échec lislaam bi mu ñëwee dafa jël jullit yépp def leen muy benn mbokk innamal mu'minuuna ikhwa fa aslihu bayna akhawaykum jullit yépp ay bokk lan tiijaan beeg xaadir beeg laayin beeg zaziliyo beeg naqsabanna beeg ñoom ñëpp kenn ku ci nekk bu di ba nga ne ashhadu an laa ilaaha illallaah sa mbokkum jullit nga léegi nag loolu fi tollu nii dem nan ba jamono yi ñu toll kuréel yooyu ci seen biir sax am ay tafarroq ak i gis-gis ak yeneen ak nangam te ginnaaw l'islam moo ñu boole ku leen woo ngir l'islam dem leen ku leen sant ci l'islam te lépp l'islam dem leen ngeen doxe loola ngir l'islam moo tax l'islam aqidaam ju wér jooju daf ko saxal ci diine l'islam muy benn jël jullit yépp daf leen ñuy benn sant leen nag ñu jaamu yàlla jaamu gu sell gu ànd ak jukko yu kawe moo war a suñu borom bi mu dikkee def ñuy umma wahid muy benn xeet boo xam ne ñi wax ashhadu an laa ilaaha illa lépp ñoo ci bokk ca xeet woowu nag bi ci gën mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kuntum xayra ummatin uxriyat linnaas lay tax ñu gën nag mooy lan ta'muruuna bil ma'ruuf wa tanhawna anil munkar moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu jënte la ci xutba bi mooy xutba bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ci ayaama tashriq mooy gannaaw tabaski ba mu waxee ne yéen nit ñi yaa ayyuhan naas yéen nit ñi seen borom benn la dog ju nit ñépp ñoo bokk benn borom ñaari yàlla amul jenn yàlla am ku wutal yàlla moroom it yaa ko wute waaye su borom benn la qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad kon inna rabbakum waahid wa inna abaakum waahid benn baay ngeen am muy kan Adama ñun ñëpp fa lañ soq ko Adama ak Awa ci lañ soq ko benn baay lañ am benn buur lañ am ma waral waykat ba ne woon nit bu dikkee di la puukare wu naan nii laa toll nii laa mel fa in atayta bi faqrin fa tiin wal maa xamal ne ko yow suuf ak ndox rek nga benn baay lañ am muy Adama benn yaay lañ am muy Hawa kon xutba boobu yoon bi sant leen seen borom kenn la seen baay kenn la muy suñu borom laa fadale arabin wala ajam ab arab gënul ab wolof gënul ab arab nit ku ñuul gënul ku weex nit ku weex gënul ku ñuul ñoom ñépp la ñuy gënante mooy illa bi taqwa ndax ragal yàlla képp la ñuy gënante loo bokk ci askanu sell loo bokk ci askanu baax lu sa baay baax lu sa maam baax ca ragal yàlla dëgg ragal yàlla amul ci yow amul njariñ li ñuy gënante nekkul ci ay oto nekkul ci ay kër nekkul ci ay jongama nekkul ci alal taqwallahi la nekk ragal yàlla ci la ñuy gënantee kon kenn ku nekk ci ñun na jéem a def ci xolam ak ragal yàlla moo tax benn kilifaa ngi ni boo xam ne bi muy faatu
dafa woo ak njabootam wut benn ay maanaam takkub mën naa ko tudde takku mat wala xeej teqale takk ba jox leen kenn ko ne leen damm leen kenn ko damm sa bopp mu boolewaa takk ba ne leen damm leen kenn ko ne damm mu ñu damm mu ne leen sama gannaaw su ngeen bennoo comme nii dara du leen mën a dara waaye bu ngeen teqali ko comme par benn yeeg lu leen jugal mënal leen dara bokk yi loolu mooy mbir mi kon kenn ku nekk ci ñun na def na moroomam boppam moo tax mu ne walan kuunu jamian yaa bunayya isaqtara xatabun wala tatafarraqu ahada bu leen na ngeen doon benn na ngeen doon maanaam mbooloo bu leen def mukk mel ne kuy teqal maanaam matt yu teqali ko wala xëy ji ma teqali ko ndax bu ngeen beroo kenn ku nekk ci yéen mën naa dagg bosam te abbar rima isajtamana takassura wa isaftaqarna takasharat afrada ne bu ngeen boolee nag say wi wala ngeen boole xëy ji saa yu ñu ko bëggee damm yéen ñëpp kenn ku nekk du ngeen ko mën a damm loolu mooy union la force kon jullit yëpp war nañoo mën a góorgóorlu doon benn di yëkkatidoo di jugandoo kenn ku ci nekk fa nga nekk sa kër ngeen fexe njaboot ga doon benn dégg nga penc ma doon benn yitte ya doon tamit mënut a nekk benn waaye kenn ku ci nekk na nga jàpp sama morom benn waaye nag ñu bañ a wax ne benn lan ba noppi suñ génnee di jëwante ak a xasante ak a waxantalu ñaaw taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shataa mbooloo yi bari loolu fa am mbooloo yi bari da nga leen gis ñu niroole lépp waaye buñ génnee di lekkante kenn ku ci nekk di jëwante sama morom alquran nee na taxsibuhum jamii'an wa quluubuhum shataa kon loolu nan ko moytandiku te doon jéem a doon benn di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mbokk yi suñ kilifa gu màgg gu tell gu fi jóge léegi Serigne Cheikh Malick Diop moom Serigne Malick moom Serigne Omar borom penc mi mu wàccu liggéey ñu fas yéene ko insha allahu rabbi waajal gannaaw tàkkusaan di ñaan yàlla képp koo xam ne mën nga caa dem nga dem ca gunge ba kenn ku ci nekk nga ñaanal ko njéggal suñu borom subhanahu wa taala jéggal ko moom de nit la koo xam ne jukkaam melokaanam doxalinam jëfinam murid saadiq loolu ñun ñëpp mën na ko seet benn jukka la amoon joo xam ne suñu borom sedd na ko ku fonk bokk la ku bëgg lu baax la ku am ngërëmal ñi fi jaaroon na ci ay kilifaam la kon kooku la murid saadiq la yàlla nañu ko yàlla fayal aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina amin